waaw asalaamaaleykum mbokk wàllu wolof wàlleeku maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag di nuyu Sëñ Abdou Lahad waaw lii de yow moom ci ñi mu war la bokk jëkk ci réew mi waaye ñun suñu wàllu bopp man mi bokk Amadou Baxaw Jaw moomu groupe Kippaangook Cosaanu Sénégal def naa ci barki démb rek émission bu mag a mag bu ñëpp tontu ci Africa TV Africa 7 def naa ci émission bu mag a mag ci lii nga xam ne moom la gars yi nar ci réew mi bind ko ci histoire générale du Sénégal bu pare di ko mandargaal bu pare nag ak yeneen pour mu nekk politique loolu moom dinañ ci jóg moom ndax buñ ko defoon joolaay ñu jóg buñ ko defoon séeréer yi ñu jóg ndax suñu wàll la buñ ko defoon mandeng yi ñu jóg asama bi ñu ko defee ñun ñii nga xam ne ñun nee nañ ay wolof lañu ñun ay wolof lañu yal nañ ci yàlla may ndam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëriñ Babacar loolu di siyaar baax di siyaare si Abdou Lahad di siyaare boole Kippaangook wala wolof wàlle ko man daal moo bëgg a joxe rek loo xam ne ab tegtal la damaa wax ni aw làkk moo di àddina aw làkk moo di àddina te tere olof moom bënn na naka ngay jëlee ab butéel sàññi ko sotti ko la ci biir sotteeku nga làmb daj ko nga fóon mu xeeñ ko nga diwoo ko mu takk la nga ne lii bàyyi ko ci butéel bi amul àddina ba mu daj li xaajale mooy aw làkk ñetti xel rek am day daara nasaraan ak Sudan li ko tasaare nag mooy làkk yi boo taxawalee ñaar fukki nit génnuñu ay pièces ku nekk toll na ko ndeyam jure woon kenn waxut dooma nañ kii mooy kii mooy kii waroo ko tubaab bi boobu bu ñu bëggee def ay tubaab daa ñëw fii samp ay école jàngal ñu ay làkk ba tey mooy tax ñaari olof taxaw bàyyi olof yi nàmpoon di làkk français ñaari pël taxaw bàyyi pël yi nàmpoon di làkk français tubaab bi li mu jublu woon mooy butéel bi amul solo couleur butéel bi amul solo la ci biir moo am solo la ci biir butéel moo am solo te butéel bi li ci biir ay saway waxa ci ne mooy njàng mi jàngal mag ñi fekk yi yëpp ay butéel bu sol ci aw jàngam yoroon ci xotti butéel bi xotti nit ki amul solo li bàyyi ko ci xelam nit ki la xol ba nangu la jëmb ji attan la wax nga dégg ko la jëf nga gis ko loolu mooy nit ka waaw képp koo gis ni ñi bàyyi làkk ya ñu nàmpoon di làkk olof tey kenn xamul nu mu toll lu amul nu mën a da jaar bu réew ba jàll bitim réew ba foo lab rek ko foo gis ko di faj seen soxla di ki takk ay seeni pas-pas kon olof awul moom ay reer rek la olof awul moom ndax loolu ay reer la sànni bi sotti ko meew sotti ko nga wayal mu way gañam mu neex nga ne lii meew ki nga wax reer ko jàpp bépp xeetu làkk woo dégg ci àddina rek làkk woowee am na xeet bu koy làkk lii làkk olof ay xeetu olof dafa bari dafa àdduna bi fa xeet yi bàyyi lañ bàyyi ko amuñu dara lu leen tàggale waaw làkk yi moom àdduna làkk rek moo tax ci àdduna bi kenn ku ne jël ci wet waaw loolu la xam waaw
jërëjëfati sëñ Massamba jërëjëf. gis nga làkk woo gis ci àddina xeet boo koy làkk moo xeet la ñoo bokk tur. gis nga boo nee bamana mooy bambara rek aw xeet la di seenu làkk. boo nee jola aw xeet la di seenu làkk. boo nee pël aw xeet la di seenu làkk. mooy butéel bi nga wax rek xottu butéel bi ak li nekk ci biir butéel bi ku leen jéem a xaajale wax picc ngay wax waxu dof ngay wax. ndax butéel bi def li nga xam ni moom mooy làkk wi moo ko mën a ëmb ci la xaj moo ko mën a denc ba mu yàgg. moo tax tey jii ku dem Mali gii daal ni bambara amul doo fa gaaw a jóge. ku dem Mauritanie gii daal ni Hassania amul xeetu Hassania doo fa gaaw a jóge de. waxuma laa nag ku dem Côte d'Ivoire daal ni bawule amul nga ni bawule amul dañuy làkk seeni làkk am seenu xeet di def seeni jëf. ku dem tey jii Nigéria daal ni Yoruba amul kon da nga fa jëlee Hausa da nga fa jëlee Ibo da nga fa jëlee ñeneen ak ñeneen. waaye ku ñëw Sénégal gii daal ni wolof amul yow kay yaa amul kon yow yaa xamul yaa matul yaa jàngul yaa dëgguwul li moo am. te am nañu koy fexe ci réew mi nag. sama benn xarit dafa woy wu rëy nee na taasu la boo xam ne mu ngi ko jëlee ci mag ña. joojo fajul joojo nee na mer mu yàgg la. joojo fajul joojo mer mu yàgg la ku mer nag yaa xam waaye bu nu ko sippi ñun wala fii. yënd ay yonent nag ci nuun gi muy nasaraan wala xeet tubaab buy làkk tubaab bu làkkut naar làkkut ajam tubaab lay làkk nasaraan la. man fi ma rëbb àddina ba jàpp ko ci sama philosophie ak njàng si sama jàng li muy néew ci bismillahi rahmaani rahim waaye bismillahi rahmaani rek ci lay àddina yam bismillahi rahmaani ci la àddina yam bismillahi rahmaani jooju ci la àddina yam. yërmande yàlla fiy dox ci àdduna bi moo tax muy dox ba dëgg nii waaye bu doon topp yàlla la yàlla doon seet tey ñi toppul yàlla ñu ëpp ñu topp yàlla kon masul si bu dégagé àddina tukki waaye yërmande yàlla ji tey ji mooy dox àddina bi ba léegi. waaye foofu taxuma jóg fi ma tax a jóg mooy ñetti xeet yi am ci àddina mu ngi ci diggante baa bi ak nuun gi. baa bi tàmbali mooy béy daan yàlla bi mu nar a waxee ak ñun mbooleem nit ñi nga xam ne ñoom lay mooy borom xel yi ñuy waxal Seydina Jibril yónni woon lam ñu arab la waxee ak nit ñi muy alxuraan. xanaa kon da ngay wax ni yàlla moom arab la lamañu arab la waxee ak moom te arab mooy baal bi mooy béy daan képp kuy làkk xeetu naar làkk moo mën dal làkk ci naar tamit naar la boo leen boole ñu ñëpp mooy béy daan. mu des siin si muy Zodan
ñetti bëñ yi siin yooyu daa melal am na nit kuy lakk suñ lakk yii te weex am ñu maroo am ñu ñuul kukk muy ñetti bëj siin yi soo ko boolee waaye lépp suñ lakk yi la ñuy lakk ay sosaan lañ ñooñu nag fu ñu fekk lakk ñu fa yóbbaale dañ ko fa amal saxal ko fa te kenn du ko mën a jëlee ci boo laajee ñu xam garab ku mel ni sama xarit colonel Mor ak ñu mel ni moom boo leen laajee bari na garab yoo xam ne ñëw na Sénégal sax bi yàgg na lool waaye ay tukkikat yuy naaw li ki picc yi ñoo ko lekk ci yeneen réew doom yi jàll seen biir ñu ñëw kabine ko fi doom ba sax fii waaye garab goo ko du sosaal dëkk bi garab yi rek bari ci garab yoo xam ne picc yi ñoo naawee Inde yi naawee ñu Amérique yi naawee Chine ñu jëgg si fii ay dugub ak ceeb kabine ko fi doom bi sax fi indi fi garab googu te garab googu benn fi tasaandoo fekk fëye la jëyee boobu bari na ci loolu nag ay garab yoo xam ne du woon cosaanal fii picc yi ko fi indi kabine ko fi mu sax fi waaye fa mu am boo fa demoon Dakar Sénégal sax yaay fa nekk nit ñi tamit topp ndox mi ak tefes gi muy fer ñuy dox histoire yi am xeer yi jigéen di jaxasoo muy tas Sénégal gii nag olof jógee feneen ñëw fii la développé fii la amee yokkute fii la ko ñëpp xamee fii la yaatoo fii la leeree moo tax olof ku di amul xamoo li ngay wax. sëñ Mbacke Dieng li nga bindoon sànq bu ko dindi bàyyi ko ci waay dafa am solo bàyyi ko fi indiwaat ko dugalaat ko sëñ Massamba maa ngi sàkku ci yow nag ñaan ak waa Kippangu gi yëpp ndax am na lu ma liggéey loo xam ne ci wàllu wolof ak fa mu jógee ak fa mu jaar ak léppam am na lu ma ci liggéey ci ay fan yu néew bu soobee yàlla mu génn maa ngi sàkku ngeen ñaanal ma ci mucc yokk ak njëriñ barke borom Tuuba. danañ ci ñaan bu baax a baax a baax a baax ndax sunu bagage bu baree ci sunu bagage lépp ci la nekk oto bu defee sa walis def sa saak def say téere def sa yëre yu mag def sa kalpe bu paane ci pénc doo xaar ko ni kaay puus loolu kay macha allah danañ ñaan bu baax a baax a baax a baax waaw géey danañ ñaan bu baax géey incha allah danañ ñaan bu baax suñu borom yàlla te may ndam saari baati te ubbi la te ubbi def ko ubbiwukaay ubbi la ci ba àddina bépp dégg la ci ba ñu xamee ci dëgg olof ak maanaa yi ci yàlla lam ak yàlla la xas jërëjëf ku ñemee dañ laa jeñ ku ñemee dañ laa lëng dañ laa jeñ gën naa ñeme tey jii gën na maa ñeme la ma ñeme woon yokk na sëriñ bi làkk yi nag moom daa bari ñu ciy jéggaan mbaa ñu koy jéggee waaye xeex ci jàkkaarloo ci ak àdduna jarul leen ko ndax daa am ñu bari ñoo xam ne ay intérêt ñoo tax bu ñu dugg ci lu mel nii te xeetu wolof nag ku ko faralul layal ko boo ne da ngay layal làkk wi dama yaakaar loolu dëgg ci yow boo ne da ngay layal làkk wi dafa am lu tax nga bëgg koo layal waaye ku layal làkk wi war a mën a layal xeet wi man di laa gëm moo tax ma ci jóg nii incha allah yàlla na yàlla defal ndam. waaw asalaamaaleykum sëñ Babacar noo ngi siyaare bu baax waaw dama doon wax rek ne maanaam wolof yi yàggees na leen a xeex ci wàllu mboor ci xeex leen naan wolof amut ak yu mel noonu te li ko waral nag mooy dañoo mujj jàng njàngum école la tax nag may wax njàngum école la tax may wax ndax ay alxuraan ak yooyu moom jàng nañ ko
waaye ginnaaw dañoo mujj a jàng gën a néew ci administration bi ak et cetera téere mboor yeeg yooyu ñeneen ñi seeni xalaat da cay jeexital ci wolof amul da cay jeexital bu baax moo tax nag xeex bu mat a xeex la donte man jàpp naa ne moom fi ne nii gannaaw wolof yaa ngi fépp wax ne wolof amul ak suuxal seeni baax loolu moom yombatul rawatina nag bu ñu amee ay wolofalkat ak i jëmm yu mag yoo xam ne bind nañ ci wolof bind ci loo xam ne macha allah loolu moom yaakaar naa wane ne wolof amatul moom yombatul daal ak mbooleem téere yi génn nag et cetera et cetera waaw gis naa ne daal loolu daal moom yombatul waaye lii sëñ Baxaw wax moom lu mat a xeex la lu mat a relever la it lu mat a notifier la lu mat a leeral la lu mat a teg loxo la waaw ndax représenté mbooleem ethnie te wolof nga moom boolewoo ko ci naan xanaa lébu loolu moom dafa am lu muy wane daal dafay wane loo xam ne nag yàggas na koo dégg waaw ba ci njàngal yi mboor sax yooyu da ci xalaat yooyu daf cee jeexitaloon ndax ku mel ne Alburi nga ne dafa daw et cetera yu mel noonu nga xam ne baatub daw la ñuy wax yooyu fi ne nii kuy jàngale sa mboor am na yeneen baat yoo xam ne moo gënoon daal waaw yu ndaw ndawaan yooyu daal baax na jërëjëf. sëñ Babacar feeñ mi lax bandoo joobe gi xel dal na ci xol seet na ci Sénégal rawatina olof man nga cee xëy ndekki añ ci reer ci yekk na ci mooy lii ñu tuddee ab clip xam ne ab tey mi la ànd ak lax bandoo joobe noppi olof yi suur na ci yàlla ko sa fan te sa cër te yokk sa xam-xam yàgg la fi lool nag rafet ba liggéey bi. sëñ Mbacke déglul sama émission bi dugal naa ko léegi te nga déglu rek di nga xam incha allah du déglu ko. sëñ Babacar jàmm ji sax ci Afrique ëpp Sénégal bañ naan Sénégal réewum teraanga la jàmm ji fi sax dàkk ba africain yëpp amee ci noflaay kon la fa ko xeex wala def nañu lu ci benn émi defut olof du doxantoo aw yet wala jaasi wala paaka wala xeej wala bëccëg loolu du jàmm weesu loolu boo dem ci kaw ga wala ci doon ci tax yi genn gone olof bu takk paaka maama gàddu jeesi wala mu yor aw yet wala mu yor béjjën maama gàddu fetal wala ak fett di doxantoog moom doo ko gis fenn kon jàmm ji am ci Afrique olof yi dina ko suuxat jëmbat ko ba ku ne mën cee jëriñu jàmm ji lislaam am ba foo toll dégg Allahu akbar jàkk yi taxaw fu ne olof a ko xeex ba teew ci loxoom wasaara ku ne mën cee jot kon olof mérite na beneen cër bu wuute olof amul te wax ji sax mën naa indi buñ ko bawut mën naa indi leneen buñ ko bawut musiba lay doon buñ bàyyi wax buñ bàyyi loolu mën naa jur lu bari ndax ndéef xalwa gëmm ne waaye fayut dafa ne nag boo ko rombee du la wan ne maa ngi safara ndax loolu xuppaate la waaye olof fam jaaroon démb parce fii tey fu ko raw la mën a jaaraat ba dagg jéng yi ñuy jéngoon lislaam jàmm ji am tey olof a ko xeex teraanga ji sax dakk olof wane yoon wi bu ñuy wax non violence bu ñuy wax bëgguñu jote wala ab jàppante wala ab xuloo olof moom loolu dañuy juddu ndax fekkul ay maam takki paaka gàddu ay yet baa yoon ay jees war gàddu ay fetal war ay fett baa yoon ay bijjën olof poosam kurus
butéel bu muy tuure ndox ab téeréem ba dara ñu tax ci yaramam ngir ko aar moom buy dox lii lay doxaale kenn du ko seen mu ñëw ngaar bu ñëwee doomu yat bi ba askan ba jàmm baax wala mu ñëw doomu ko jaas si déedéet kon jàmm ñoo ngi ko tàmbalee ci fi mu juddoo ku ñuy roy ku ne nag jàmm jooju ci la ñuy fekk si. wallaay wax nga dëgg wallahi wax nga dëgg nitu jàmm du doxantoo nga naay du ko aadawoo du ko doxantoo du ko aadawoo te wolof du ñu doxantoo benn nga naay du bant du li nga tudd yëpp wolof xam ko wolof nitu jàmm la wolof nitu jàmm la réew mii ameel nañ ko njukkal nañ ko delloo. buñ bàyyi wolof amul nag mën naa jur lu rëy ndax ku fekk ñu yeew la bu yeewi la nga dox say soxla wañu ko ne ko amooy loxo bu téye loxo di ko yëg léegi màggat li néew doole li wéri di bis bu ñu bàyyiwut wolof amut ba takk xare jëm te ña koy wax jotee kenn du ma gënal soldat naqari na ma lool ndax kii fekk ñu yeew la ci ay ceen mu daj ceen le mbaa yàlla la nga am jàmm mën a julli mën a woor mën a jàng alxuraan mën a sol xasaan dem fu la neex am kàddu ci sam réew kooku boo ko ne amoo ay loxo boobu tudd la delloo ci buub ya te war a ñoo cër ab olof war a delloo olof njukkal war ko jox gëddaa war ko teral ndax lim saxal ci réew mi bu mu soxla wan ko ñëpp ñu teg ko seen bët boobu mu weex tàll ku am ay gàkk yaa ko am ay war amu ko cër boobu lañ ko war a delloo waaye tey jii du cër ci olof tey mbaa ñu koy delloo njukkal tey ñu taxaw naa ko di ko jox ko baax naan ko yow amoo te jàmm ji ñu am tey ba di ko tiitaroo ba ñu naan Sénégal yow teraanga la ba loolu yëpp àddina maa si loolu jàmm jooju Sénégal ko juddoo yaroo ko màggaale ko yaroo ko yare képp ku doon ci moom sol bu moom wane ko ba jëf teg ci bët waaye bu jëf ko nag ci ngor ak fulla ak jom ak jomb yokkat yi loxo mësu ko def gis nga jomb yokkat yi du am jom bi mukk loolu rek ay jomb te olof lépp luy xañe jom olof jomb na ko te jomb yooyu rek soo ko wegee rek ba defoo njombe rek yaa téye jom sa loxo saa yoo defee benn njombe rek amatoo jom olof mos def njombe buñ ñu wax loo nañ bàyyi olof amut buñ ñu wax loo li fi nekkoon réerut maxiwut teg nañ ko bët ñu ne fànn kenn du ko jeex bëgg a bennoo ak jàmm rek moom tax ni cell waaye xam nañ ko dagg bu bi jaam yi xam nañ ko. Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu taala anhu yàlla na yàlla yokki leeram daa am benn kilifa gu mag gu jóge bitim réew ko laajoon na ko waaw Sëriñ Saliou Mbacké ndax mën naa laaj mu ne ko yow ana say garde corps lu ma leen di xàmmee ma mën leen a moytu ndax ñi ci bitti ak ñi ci biir néeg beeg ñi la war ñëpp a bokk lu ñuy sol ana say garde corps ok ku toll ni yow ak barab bi nga toog ak doole ji mu am ak li ci bàyyi ko ci koom ñëpp di ci teg bët te kenn mënut a xëy wutu la ci li fi yaa ngi fi ana say garde corps sëñ Saliou Mbacké ni ko foo xëyee jëm si man mu ne ko Dakar mu ne ko boo doon dox sa tànk ak sa fii képp koo dajal koo dab ak koo dab bu dee pël bi sàmm am nagam sax man sëñ Saliou maa ngi dugal ndeyam ñaari waajuram ak nag yow sàmm su ma ginnaaw mel naa noonu ci réew mi nag doontu ay teggin may wut ay gardien di ko doxal sama diggante ak ñoom nañ bàyyi ñëpp jëm si ci man
loolu mooy olof loolu mooy olof bu naagoo ni koo gis yaa gënal ñaari waa juróom du jar ngay naan nekk rek jàmm ak gisal leen ma ñu ma gardé yàlla doolu xéewal amiin sëriñ bi amiin yàlla nangul xam nga li tax ñu jóg nag day farata ndax dafa am ñu tegoon ay kilifa ci réew mi dañ leen a tegoon ay kilifa te kilifa da koy mat ñu bokk ci yeneen xeet ñoom la ñu dégg nag ñu jël rajo yi ak télévision lu toll ni télévision di layal Wolof amul layal ko fii ba di ko layal bitim réew loolu tax nag ñu jóg waaw ñun ñi nga xam ne dégg nañ ko noo bokk fu ñu jàngandoo ñun nii ñoo bokk war a jàkkaarloo ñoom ndax golo bu yoree almet boobu teel koo nangu bala muy taal àll bi xam nga lu sonaloon Cheikh Anta Diop Cheikh Anta daa fekk tubaab yi bind layal ci ay téere ci njàngale ci lépp daal ni nit ku ñuul amul mboor amul mbatit nit ku ñuul golo la moo tax ñu jël ko doon ko jàpp di ko jaay moo tax ñu jël ko di ko noot ci am réewam Cheikh Anta loolu la fekk mu xar tànku tubéyam di gëstu ba génne loo xam ne moom lañ doon nëbb wane ko fang ci àddina ba ñëpp xam ne nit ku ñuul la jiitu ci àddina nit ku ñuul la defar civilisation coono boobu Cheikh Anta Diop amoon ci loolu ngir nit ku ñuul fas nañ ko yéene am ngir damm loxo ñi nga xam ni ñoo jóg tey nekk nit ku ñuul naan wolof amul lii moo nu yëkkati lii moo nu ñor te buñ ko waxoon ci keneen ñu jóg buñ ko waxoon ci bambara tey ñu jóg ndax lu dul dëgg koy faj. waaw asalaamaaleykum mbokki Wallu Wolof maa ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi rek ñoo fekk ci bunt bi Serigne Massamba Serigne Babacar Mbaye Ndaak Serigne Abdoulaye xam naa dama xat ba dégluwuma sax audio yëpp waaye dama fee for wax joo xam ni man daf ma soxal lool déggoon naa ko bu yàggul ci benn keppaango seetaan ko ci benn télé benn waaye di ko wax moo waxoon ca la ma ca wax rek dafa am ay wax yu yàgg Sénégal ba saawaan fi te di ay waxi caaxaan yoo xam ni ci la ñuy faral di dëgg di juum ci li ma gis ak li ma gore man du ma dañ di wax ni joxañ aw làkk wu fi nekk ni moo jur weneen làkk wu fi nekk mu ngi mel ni nga jël muus ni moo jur ganaar rek waaw mënul nekk waaw boo joxañee aw làkk ni làkk wii la ci wii la génne loolu dafa cuune ba mu jéggi dayoo loolu dafa mënul nekk ndax kenn du xam loolu naka la mën a nekkee loolu wuutewul ak ginaar gii moo jur muus mi waaw ñaari làkk mën nañoo bokk fu ñu jóge mën nañoo jonjoo bokk ay loy wala ay waat waaye làkk wii moo jur wii te ñaari yaayu làkk yooyu yëpp nekk fi kenn mënu koo dugal ci sama bopp bi benn ñaareel bi joxañ benn nit ni moo jur làkk sàngam waaw lu mu doon làkk moom baayam ak yaayam lu ñu doon làkk te bi ci gën a siiw mooy njaay moo jur olof yi mooy maamu olof yi nañ ma waxal leneen njaay daawul wax wolof te moo jur wolof yi loolu mooy waxe lan man dégg naa loolu ci télévision njaay daawul wax wolof te moo jur wolof loolu mooy lan waaye léegi kenn nit bu mënee jur aw làkk ki koy wax xamul làkk mënul juddoo ci nit ci kenn nit ndax ni làkk di demee ba taxaw ba tudd aw làkk xajul ci dundu doomu aadama loolu ci ay xarnu ay siècle lay taxaw waaw làkk wu dem ba taxaw tudd làkk sàngam amu tur mënul jóge ci dund genn nit xajul sox dund nàngami nit ay xarnu la waaw jërë ngeen jëf danaa ñëwaat sax ci benn wax boo xam ne xam naa li ma ko wax télévision ëpp na nàngami téeméeri yoon duma tàyyi nag di ko wax
boo nee wolof day làkk sàngama jur wolof ba pare wëlbati ko teg ca baatu wolof amul sa njuumte la dara gënu koo rëy xanaa la nga wax bu doon dëgg sax da nga naan wolof du fa mujj waaye wolof amul bi du mën a nekk te la nga wax du dëgg ma baamtu wax ji nit ki taxaw ni wolof de làkk sàngama ko jur ba pare teg ca wolof amut loolu waxi lan la xanaa bu fekkoon ni la nga wax dëgg la da nga naan wolof ci mujje juddu la bokk te boobaa da nga ñu indil firnde ma ni bu dee ñaari nit a juróon nit ñi di wax wenn làkk yi fi sos yépp mën nañoo magante waaye dàq wolof mu réer ci njaago wala séeréer wala tukkuleur bu fa taxaw boo fa taxawee rek naa fekk nga dàqal wolof na réer ci baynunke dàqal baynunke mu réer ci chinois nga dàq chinois mu dugg ci joolaa damay kaf de waaye sama kaf yi nañ ko bàyyi xel bu baax wax fu dëgër laa ko bëgg a teg dàqal rek làkk woo dàq mu dugg ci aw làkk bu fekkee li nga wax dëgg la te loolu dama koo gëmut ba pare nag waaye bu fekkoon li nga wax dëgg la dàq nga dàq aw làkk ba ni ci wii la jóge bu ca taxawaay dàqal rek ca Adama ak Awa nga jëm boo ca yeggee ñu wax wenn làkk nga ne fii la làkk yëpp cosaanoo bu boobaa nag da nga wax nit ñi làkk yi wan moo ci mag ak wu ci topp wasalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog wàllu wolof noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu njañse yu am solo yi fiy tàbbi saa yu ne di jégglu géej gi léeg-léeg di tab jaaka xaw a jotadi rek waaye nag du tee lépp lu fi jaar dana koy déglu di rafetlu waxtaanu tey bi daanaka li ëpp ci li ma bëggoon a wax bokk yi jiitu wax nañu ko ndax daanaka ni ma waroon a mettitloo seenu mettitlu yéen seenu mettitlu dafa yóbbaale lu bare bari ba mujj sax damay ndeysaanu ci seeni waxi pëstéef ak xol ji ñu waxe rawatina sëñ Masamba Seck ak sëñ Babacar Mbay Ndaak tabaarakallah di jaajëfal it sëñ Babacar Diop Calluweer ak sëñ Bakki Jang ak bokk yëpp rek sëñ Abdul Xaadir Kebe sëñ Cheikh Bara Fall ak bokk yi ne ci biir te jotuñu àddu ci wax ji waaye wax ne wolof amut moom dama jàpp ne waxuma sax tooñ wala réewande waaye ñàkk xam sa bopp la maanaam weddi sa bopp waaye ñàkkul nag lu ci rax lu nit ñi yëgut loolu sëñ Masamba Seck wax ne buñ ko toppee nii ba mujj wolof yi takk jóg ne lu tax buñ ko fi waxatee nangam mën naa jur xare aha kay ndax làkk wu rëyee nii yaatoo nii ëmb li mu ëmb ci ay nit ñu baax ak i kilifa làmboo li mu làmboo ci xam-xam ñu bind ci ay at dund ci ay at am ci ay waat yu dul jeex ba sàkkiwaat xëy di wax loolu sax dama jàpp ne ñàkke teggin réew mi la waaye itam nag réere sa bopp la ak yab sa bopp ndax nit di weddi boppam maanaam toog ci kaw garab yéeg ci garab toog ci bànqaas di ko gor daanaka weesuwut loolu gis naa ne wax ko moom duy teggin sax nag ndax li mag ñi wax ci wolof seen xikma yi seen ngariñteef yi proverbe yi yu am solo yooyu ñu daan wax ji ni muy xóote ak ni muy jane te tondu dégg nga li muy làmboo ci xam-xam nga xam ne boo ko doon tekki ci weneen làkk dana ci gudd lool mbaamu yaatu ca waaw yéeme gi mu yéeme ak lim làmboo ci njariñ nga dajale xikma yooyu ñi ko fi wax ni mu toll nga boole itam léebu yi indi léeb yi indi wolofal yi indi itam waxiin yi gànjaru geeg neexit
yim làmboo waaw yooyu damay jàpp ne ñi ko wax nag li ëpp nag ci ñi koy wax ñaare duñ sori ci wolof nag dëgg-dëgg maanaam ñàkk koo dégg mooy tax ñu di ko wax dañ ci dul xam lu bari nag dëgg-dëgg waaye dañ naan la ñu naan la mu saf ka ko macca ko xam waaw ñi mos neexiti wolof ak caf kawam taqamtiku ko tokkamtiku ko ñu yar leen ci jàpp naa ne wax leen loolu sax dañ lay ree daal naa maanaam du wax ju mat a wuyu waaye nag am na nu muy demee wuyoos ko nag dëgg-dëgg ndax bu fekkee ne ca béré bi xam-xam ya lañ koy waxee béré bi fa ñuy daje te xam-xam di fa daje ñu di ko wax nag su boobaa nag day mat a tontu ne bu dul woon loolu sax daanaka waxi dof la de su ko bàyyi xel waaye nag ndéem dañuy wax ci mboor di wax ci xam-xam di ci bind dem ba ñeme koo wax ci béréb yooyu nag ndaw ñiy jóg gëm ko ndax day fekk ñoom xamuñ ci wolof lu bari ndax mënuñ koo layal fi ne nii rek booy wax ci wolof wax ju leer nii di ko indil ay lay nii sax day yéem ñi nàmp wolof waaw làkk wu mel noonu nag nga xam ne liñ ci bind mokkaluñ ko liñ ci mokkal dégguñu ko liñ ci xam jëfewuñu ko yooyu yëpp yëfi tàmbalee réer ñu not ko ay 300 at dégg nga di ko nëbbu yàlla def sax tawféex ba li fi ne fi mu àgg fi mu àgg waaye buñ ca bëggee dolli nag ñeneen ñoo xam ne ñeneen a leen di fay am na ñu ñuy waxal bu ñuy bindi téere itam ñeneen ña leen di financé ne feneen di dundal leneen yooyu yëpp bu dajee day mat a taxaw nag waaw xam naa man li ma jàpp mooy jéem a organiser wu incha allah man danaa jéem a jokkoo ak lenn ci worom gisu yi maanaam worom télé yi xam naa ci ñu bëree bëri jël ci kàngam yi ne fii ci Kipango wala wolof ak yeneen Kipango yi ñu jël ca ñenn danaa ci organiser benn jotaay bu yaatu incha allah ci wane ne wolof am na ndax jëru ko woon waaye jar na ko wolof am na ak luy dëggal ne wolof am na ak ñi naan wolof amut ni ñuy mabbe ni ñu war a mabbe te dajjee ko seen lay yu ñàkk solo yooyu loolu incha allah danaa ko jéem a organiser lëkkaloo ci ak lenn ci ay télé incha allah dajale ci kàngam yi ñu def ci waxtaan wu yaatu incha allah ndax mat na ko daal. asalaamaaleykum wa rahmatullah Wallu Wolof nu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di sàkku ak ñaan fi yéen di jël nuyoo bi ak ndokkeel gi nag di ko jébbal sëñ Abdul Ahad min fekk ci bunt bi waaye di nuyu bu baax sëñ Babacar Diop sëñ Massamba Seck sëñ Babacar Mbay sëñ Abdul Xaadir mel ne ñooñu ñoo teew waaye di nuyu mbaax it ñi déglu ci àdduñu di jéggalu gëj gi di leen yégal it sëñ Moussa Kalim te mu nekkoon ci Kipango académie wolof bàyyam moo wàcc ab liggéey ngeen defal ko ñaan sëñ Amdi Moustapha loolu la tudd tey ji ci yor lañ ko denc ci armeel yi nekk Daaru Mannaan waaw bu dee ci wax jile xam naa man damay toog di xalaat ba ci yàgg sax moom boo ciy bëgg a waxtaan xëy na li lay jaaxal li lay mitti du li ñuy wax waaye tolluwaayu ka koy wax ak fi réew mi waroon a dox ci làkk wi maanaam bu boobaa ñàkk gi ñu ñàkk amal làkk wi ba di ko tudd ne amut du la naqari ci man waaye tolluwaayu ña koy wax ak seenu dellu gannaaw moo lay mitti ndax nit bu jëlee loxoom teg ko ci dënnam ne man mii nekkuma te moom miy wax mooy wax ne moom nekkut ñàkk a nekkam gi mu ñàkk a nekk ci am xelam ba yëgul ak nekkam looloo jara jooy fii Sénégal mën nga fee lim juróomi làkk yoo xamante ni nii wu ci nekk boo demee mën nga faa génne waati wolof yoo xamante ni mën nga see bind téere làkk wi ñuy wax séréeru ndutt séréeru noon ak séréeru saafeen xëy na séréeru jegam nag moom moo néew wolof moom ba daanaka sax amu ci ndax man li ma dégg gus néew ci la séréer daanaka séréeru jegam laa gën a dégg waaye séréeru ndut ak séréeru noon ak séréeru saafeen boo demee la nga ci mën a génn ci wolof kenn xamul nu mu toll aw làkk woo xamante dañ ne amut nag
ci kër goo dugg fekk fa maanaam dàll yu ñu saxal ne amut ca kër goo dugg fekk ñu ko fay sol maanaam ki wax loolu war naa xalaat ba xam. ba ca des mooy bu nu xooloon fii Sénégal boo ci génnee téeméer boo génn dana la leer na juróom-ñaar fukk yépp wolof la ñuy làkk kon woowu làkk ki ne amut maanaam jëmm jaajara xalaat ab tolluwaayam. ba ca des mooy Sénégal làkk wi nga xamante ni nii suñ borom def na ci ndimbal mu mën a ràbbale mbooleem xeet yi nekk ci réew mi yépp ba ñoom ñépp bu ñu àndoon dem ca jaba mën nañoo jël wenn làkk di ko jëfandikoo di ci jëndante di ci jaayante di ci jëflante ci seeni soxla ci kàddu woowu làkk yaakaar naa ne not gi mu not ba man loolu ba mën a ràbbale mboolem ñi nekk ci réew mi ñépp ku ne amut maanaam wax ji jër ta jàmbat waaye tolluwaayu jëmm joojee moo jëra xalaat. ba ca des mooy képp ku dugg ci réew mi di doxandéem moo xam ab Guinée moo xam Gambie moo xam Malien moo xam Mauritanie boo dikkee boo fi defee ayu bis li ngay njëkk a mën a jëflanteel maanaam bunt bi ngay mën a dugg ndax aw làkk ab bunt la ci ngay mën a jaar ngir jëflanteeg nit ñi waaye bunt bii gën a yomb ci yow nga jaar ci ngir mën a jëflanteeg nit ñi ba ca jëkk mooy wolof. bu fekkee ne déggoo wenn làkk ci réew mi boo dikkee wolof ngay jëkk a dégg ab dëkk nag bu fekkee ne bunt ba ngay jaar ngir mën a jëflanteeg nit ñi ba ca gën a gaaw ngir jàll yaakaar naa ne ku ne bunt boobu saxut maanaam yow mi wax ji yow yaa jar a xalaatal daal li may ñaan mooy yàlla na yàlla dimbali ba làkk wi am ñu ko liggéeyal ba firndeel ci loo xam ne bu ëllëgee képp ku taxaw ne làkk wi amut du nit a lay tontu waaye la ñu jëmmal ca làkk wa boo dee nit loola lay tontu waaw. asalaamaaleykum Babacar sama turandoo ñi xam ñëpp ñoo bokk kàddu ñoo bokk a wax am na ñoo xam ne nag bu nu jaral mukk ndax ku xamul mënul xamul kenn du ko topp ñun nag li nu xam nañ ko ba noppi te yàgg na wolof moom ca reenu xolu digg Sénégal la nekk ca reenu xolu digg Sénégal la wolof la fakk toog yàgg na ba nga tàmbalee ci dex gële baxaru soom fa la tàmbalee ba ci baxaru gii ñu di ko woowee Sénégal bàyyi leen yox rek